ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañu ñëw ci vidéo bu gàtt décrypté sortie bi Bassirou Gueye noonu fi procureur de la République def démb ngir neena indi ay leeral ci dossier Ousmane Sonko Hadji Sarr. Sortie bi nag dañ koy càmbar ci fond ak ci forme. Analyse de fond bi mooy wan leen incohérence waxu yarul maana yi mu jibal te daan ci ñëw. Waaye li ñu gën a marqué d'abord te fa lañ koy dooree mooy la forme. Ni Bassirou Gueye présenté wu suñu kanam ne yee yaay daf ñuy naxtaan dafay jéem a dawloo suñu yaram. Man sama yar yar biñ ma yar ak formation biñ ma jox mayuma nit nekk ci jafe-jafe ma ko ci yokkal dara. Man procureur la ku am jafe-jafe rek yëram naa. Même Bassirou Gueye bi fàtte xaju fi ki de dafa am yërmande ki de du yokkal kenn ay jafe-jafeem moo fekkoon naa 2021 ab jigéen boo xam ne dafa am doom de manière prématurée muy Ndaye Khady Ndiaye. Xale bi nekk ci diggante dund ak dee soxla yaayam ci waxtu yooyu. Bassirou Gueye woo waa section de recherche nee nañu dem jàppi ndaw si. Bu ma ko waxee man woo naa seen Bassirou Gueye le procureur de la République pour informer ko le cas. Alors jëlul mu envoyé ko SMS précisé ko condition yi nga xamante ne aujourd'hui la vie de la petite fille est en danger si elle n'a pas avec sa maman. Ma wax ko ma naa ne mu ne ma rappel Bassirou Gueye nee na dalay jël. Ma rappelé ko mu jël ma ma expliqué ko li ma ko expliqué même mu jàpp ni que ñoom li ñu bëgg mooy que dañ koy placé garde à vue. Mu sukkandiku ci lool dañ koy placé garde à vue. Ma ne mais garde à vue bi fan lañ ko teg. Teguñu ko ci dara pour ma wax la te yàlla moo ñu tim. Teguñu ko ci dara lépp li nga xamante ne ñu ngi ko koy bugg a tuumal moom xale bi def ko. Ce qui se passe en fait papa le c'est que moom dañu bugg moom mu revenir sur ses déclarations bi nga xamante ne def na ko ci presse bi. Ñoom dañoo bëgg ndaw si déclaration yi mu waxoon mu dellu si waat. Woo nañu ko ci diggante bi man ba ma nekkee foofu. Waaw dañu proposé ay 60 versions dama lay jox 15 millions. Comprends lu baax. Nga ne non non attends attends. 60 versions je te donne 15 millions. Yéen a ko déggandoo. En 2021 bi Ndaye Khady Ndiaye ak borom këram defee ay CD daal di seetal Ousmane Sonko muy loo xam ne neexul woon waa nguur gi. Bassirou Gueye mii naan yaram ak formation am mayu ko mu fekk nit ko am ay jafe-jafe mu ko ci yokkal. Kooku moo santoon commandant Abdou Meng ne ko neel say élément ñu dem jàppi Ndaye Khady Ndiaye jigéen buy soog a matu te deful waxul. Section de recherche xamal ko état bi ndaw si toll moom Bassirou Gueye ne commandant Abdou Meng soxalu yërmande bi moo la sonal. C'était un samedi le commandant m'a dit que le procureur a demandé à ce que ñu arrêté ndaw si arrêté. Ma ne ko ah commandant la femme là elle a un enfant prématuré de 7 mois kooku mënul dem de. Ma ne ma ah j'ai informé le procureur mais bu ma ko informé xam nga lan la ma wax. Def ma ne commandant yow sa xolu yurmande bi moo la sonal bi bu fekkee ne damay fen yàlla na ma yàlla toroxal. Ne procureur bi ne ko commandant yow sa xale yurmande bu mu taw il faut plutôt faire appliquer tes principes de gendarme. Donc lii introduction la pour wan leen kan mooy Bassirou Gueye balaa dara di xew. Trafiquant de personnalité la maanaam dafay jibalu newul ci moom benn. Ñaar mën naa wax du dëgg te du xef du tiit du raf di la xool bëtëg bët. Donc pour préparer leen psychologiquement yéen ñuy suivre ngeen xam ni narkat bu sérieux la ñu am ak affaire tay. Nee na enquête gendarmerie bi dossier Hadji Sarr ak kii paree ba ñu tëj ko yóbbu gendarmerie dañoo def enquête ci seen biir. Ne nañ enquête boobu moo wax ni Serigne Bassirou Gueye moo soppilu enquête. Parce que rapport bii ñuy wax ni bu fekkee dëgg la laa wax de parce que man wóoruma rapport vraiment wóoruma. Fii Serigne Bassirou Gueye ne rapportu gendarmerie bi ñuy coow te ci biir rapport boobu commandant Abdou Meng ne Bassirou Gueye moo ko santoon mu soppi PV d'audition bi ñoom capitaine Touré bi doon. Bassirou Gueye ne wóoru ko ne rapport boobu sax am na dara leeru ko ci. Kon ñu jàpp ni Bassirou Gueye jotul ci rapport boobu
musuko lire bu meuna deugal mbaa wedd li nek ci bir way bi waxtan bi nexé yar mom tang lol ñu dawal quelques minutes Ousmane Sonko na génné procès verbal bi enquête bi gendarmerie def na ko génné bu ko génné di ngeen gis ni capitaine Touré mo accusé kilifaam weddi liñ ci wax ni ma leen tek pression néna leen amul problème mais rapport bobu amul ndari wa lutax du genn rapport lu tay Ousmane Sonko genné ko lan mo ci neubul amna ko xamné Pape Alain Niang la tuddu lire na rapport bi li ci ëpp lire nako bamu dess xeyna bimu ñew ci commandant Beng amna lu Beng wax lu ma sétal lo xamné lire lu ko Bassirou Gueye mi né won sank né rapport d'enquête bi gendarmerie def seen biir wooru ko ni sax amna deug lam deet dar leeru ko ci après quelques minutes néna lire na rapport bi nangou nay tam ni modone tek pression gendarmerie pour ñu gaaw pamté dossier bi waye lu jëm ci walum soppi PV néna liñ ko ci tomal ci biir rapport bi amul donc li benen biir la bu ñu japp ci déclaration Serigne Bassirou Gueye bi moy nit la ko xamni da fay wax li légui ci lu matul waxtu mu téggi lamu waxon sanni feulé ba nopi nak diko layal manam moy wax wulbutiko watu weddi wat bopam li nak jikoy kuy lepp la manam ko xamni da fay tok utiliser xelam di créer ay scénario ci bopam te ci li la Bassirou Gueye nek capitaine Touré mo len wax ci sen télévision ni tokna ay kilifa japp ne bop bi dafa xawa wayedi neena bañu yonne ko ben médecin capitaine Touré mom la gendarmerie radié mais amoutul dignité pour nek ci gendarmerie capitaine Touré mom ngeen di interroger sen télé yi bas muy wax di wax sax mo ne tek ngeen wax mo len relancer len ma manam lima doon wax fatel ak fatali len ma lima doon wax mais ku mel nonou mom la Ousmane Sonko di jël comme preuve contre Serigne Bassirou Gueye pour 24 ans c'est pas reconnaissance koku nga jël pour témoin da fay olof wutal benen témoin fi Bassirou Gueye di tout mal capitaine Touré ne xel mi neexul dafa amé problème bop ba joxe ci misal ni likoy firndel moy capitaine Touré dañ koy laaj mu faté li ka xamanteni mom la wara tontu mom ci lolu sukkandiku ni da fay deugal ni capitaine Touré xel mi neexul lolu nak day waxi tiaxan ndax capitaine Touré tam nañ ko bép xétu tam kon buñu démé ba xamni gisatu luñ ko wara tumal amuñu preuve ci liñ ko daqé li leen dese moy ni wërul andul ak sagom waye lan moy prouver que ni ci biir dossier bi bu amé kenn ku ci andul ak sagom moy Serigne Bassirou Gueye mi dañuy sukkandiku ci déclaration bi mu def demb ngeen gis ni bo amé kenn ku dof xel mi neexu ci biir mi kenn la muy Serigne Bassirou Gueye mi ngeen dakar lol dafa ni enquête bi ñom capitaine Touré defone bi section de recherche nekul ni Adji Sarr dong mo wax ay mbir woro manam di jixi jaxal neno Ousmane Sonko itam ci PV d'audition yoyé djibal na fay kaddu wouté moy enquêteur yi biñu enquêté ba paré déglu Adji Sarr déglu ni ñu wara déglu dafa am ay contradiction manam ay yu féwolo yo xamné jarna xol ñu nak a bon mu da mu ni ben ci côté Adji Sarr amna ay contradiction ñett lañ moone ci côté Ousmane Sonko lolu Ousmane Sonko wax leen ko xamna pourquoi moone fofu mom amna juroom ben manam amna Adji Sarr amna ay contradiction mom la Ousmane Sonko jappé daf koy sétal néna ñett la waye yamul fofu nak ki bindu lolu dañi côté Ousmane Sonko tam waye amna leen ci jaxal moone juroom ben la fi nak Bassirou Gueye donte ne lawal ñukoy suivre la ci djublu won waye da ci neurmelu te sax bayiwu ci xel fi Bassirou Gueye daano moy en février 2021 biñu deglu ñom Adji Sarr ndey xari ndjay et consort ci section de recherche bu gendarmerie bobu deglu wuñu won Ousmane Sonko donte djeblu nañ ko convocation mais mënul won dem wuyji tax dafa amone malanu kirayu député motax ci dossier bi gendarmerie musul deglu Ousmane Sonko legui nak laaj biñu laaj moy ko musul deglu
ko xamné ci dossier bi musul deug tankam section de recherche naka la enquêteur yi mëne bind né ci côtém gënaaw bañ ko tatané waxna juroom bind mbir yo xamné dafa may contradiction de Paul té Ousmane Sonko gendarmerie musuko deglu motax Bassirou Gueye biko journaliste yi né wa légui liral juroom bind wax yu woro yi duggal Ousmane Sonko ci enquête section de recherche dafa lank ni duko wax li nga xamné gendarmerie ñom dañoo japp né day duggal Ousmane Sonko mu yaakar xarta xaritam bo bindu ko ci muy capitaine Touré wala ki capitaine Touré jox bindu xaritam bo moko bindal juroom bend yi ta boko liré bu baax ba génné ko ci Sénégal so mo tul li nga changer xat way yor nga ko lire ko no ñi nga ma liral no duma ko lire na leen ko Ousmane Sonko jox mais comme bima ñew dama cohérent dama leen damay def tout pour expliquer rek mu leer mais nekuma fi di charger man ñi c'est pas un problème gannaaw gi nak Bassirou Gueye jugé ci terrain bi nga xamni gatch la ci nar jilé dugg nak tambalé sol malanu militant wu APR Berno Bok Yakar faté ni ci casque du procureur bi mu néwon daw lay waxé dossier bo xamni da ci wuré neutre tiddé ci njaxanaay mu summi malan bobu nonu présenté wu nak en tant que avocat wu Aji Sarr di attaquer sax enquêteur section de recherche yi li nga xamni ñoko bind mu ni li Aji Sarr doon wajal di sét Ousmane Sonko subak ngor newul won pour teugul ko complot mais dafa doon wut ay preuve parce que message bimu newon dañ ko ko yone pour ne ko Ousmane Sonko mi ngi ñew da nga xamni message bobu mo meuna leral mbir yi yoyu message bobu biñ ko laaje anamu dañ ni daf ni supprimer nako Ousmane Sonko ni lol daf may setal te dañ ko dindi ma japp ne man xalaatu enquêteur mën ta setal kenn capitaine bi daf ni Sidi Mohamed Mbaye neena biko Aji Sarr ne Ousmane Sonko manam bobu ñi wax ci affaire Ousmane Sonko dafa violé mo neena mu nako da ngay xaar ba am ay preuve yu woor waaw ki ni xaaral ba am preuve yu woor lo day setal Ousmane Sonko ku ne xaar ba am ay preuve yu xana kon dafa am lo yaakaane amna kon Sidi Mohamed Mbaye setalul Sonko dafa wut ke pour mu wut preuve yi mais setalu ko neena mu ni Sidi Mohamed Mbaye xaar nak Ousmane Sonko ay yoon won fa pour bëggoon ko japp lol day sétal Ousmane Sonko donc li ñu mëna tank ci sorti Bassirou Gueye bi parce que wax nañ leen ni vidéo bu gatt lay doon juste pour wolé ni ko waji da fay tapalé moy ñom complotateur yi japp nañ li ñu japp bo nopi moy Ousmane Sonko ci dossier bi du ci guiné nonu donte ñom bu ñuy wax xam nañ xel ni ci ay tiaxar lañu nek mais fasiné wuñu bayyi ndax ku ci nek liñ ci liggéey mom la Macky Sall di fay bëss bu forcé ba jaay sénégalais doolé ba togaat fi la preuve complot bi ñi ci bokkon ñëpp digënté 2021 japp 2023 ku ci yokk lay gaat yobbu nañ la ci ndombal tank yi gëna neex pour lek xaaliss motax dossier bi li gaay wara xam moy du dossier juridique walum yoon mais dossier politique la ak jaayante sañ sañ xam ngeen Bassirou Gueye mi bo sañé tok ci penc mi gannaaw li mu def lepp di wax lu dul deug ci kanam way njabotam te mu woor ki ni kenn gamuko parce que dafa am luko jaral liko jaral moy nguur ak top banexu bakaram limu len jarlé nak noné la wara jaral itam ñi yaakar seen leader te japp ni bu follow du tass seen yaakar jaral ko également di gëm ni waru ñu jëfëdiko yoon diko xéxé ay doomi adama ci lu téggul ci dëgg message biñ ko jéxalé nak té dañ ko gëna yaatalat ci yeneen vidéo moy dossier bi du tribunal mo koy régler ndax réew mi yoon amatu fi taku dok loi yi ay manifestation yek mobilisation yi taxaw tém moy tax sénégalais yi am jamm noppolu ci tapalé yi ko taxaw ci lu bi tay loolu la woon ñu leen gëm di leen jaajëfël di len di dajé inshallah benen yoon ci benen jangat jangi jeuf